salaamaaleykum. waaw kon ñu dellu si waat rek ci mottali jataay bi ci xaaj bu mujj bi ñu ngi woon ci aaya bi nga xam ne mooy i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa laxwun wa zinatun wa tafaqurun baynakum ñu ngi yemoon ci wa tafaqurun baynakum muy ndamonte gi nga xam ne dana am ci nit ñi kenn ku ne di ndamu ci kaw moroomam ca la mu ko ëppale wala la mu am te amu ko jàll ci li nga xam ne mooy wa takaasurun fil amwaali wal awlaad bi may leeral tafaaxur nag dama jël rek mel ne wetug góor ñi waaye waroon nañ caa bàyyi xel wetug jigéen ñi ndax loolu ñoom it bari na ci ñoom lool am na ci ñoo xam ne mën naa dem sax léeg-léeg ba yàq seenub sëy ngir loo xam ne seeni nawle am nañ ko te ñoom amuñu ko ci seen borom kër ba nga xam ne moom moo leen yor te xañ na dooleem moo matewul loola waaye ñoom duñ xool loola dañuy gis ne rek diw kon am na ko man daa ko war a am loolu léeg-léeg mu indi jafeñ-jafeñ lool waaw ndax am na koo xam ne maanaam sonaloon borom këram ci daf ko war a wutal kilim ci néegam ndax am na rakkam boo xam ne famille say am na ko borom këram wutal na ko kon da ko war a wutal ñàkk gaa wutal rek mujj na tas ab sayam te xañ na keek la tax mu wutal ko kilim ci néegam muy man di sedd daf koo man xañ na àttan fay gaag yu mel noonu kon mbir yi bu ko natt ci rek man dañ maa war a defal lii waaye day ci bàyyi xel ndax ki ko war a def mën na ko wala mënu ko te loolu daanaka ndamu rek la ndax bu fekkoon ne rakkam jooju amu ko kon du ko mettilu kon am nga moo tax mu mettilu ko gis ne lu mu am da ko war a am te loolu day dugg rek ci tafaaxur loolu daf leen di dal ci seen yu bari rek ci ñu war a am maanaam buñ sëyee daal day mel ne yu bari ci ñu war a am te amuñ ko rek dañ ciy sonal lool ke leen yor ngir mu wutal leen ko te duñ ca bàyyi xel ndax mën na ko wala mënu ko te léeg-léeg sax maanaam li koy waral lool rek lay doon maanaam daa am diw mu ko am rek tax mu war ko am yooyu ñaare bu nit ki dëgërul rek te jéem a muñ rek yu mel noonu daf koy man di dal wet googu dama ca leeralu lu bari waaye laajoon na it ay leeral ndax ñoom itam yu mel noonu daf leen di gaar lool te la muy ëpp gaar sax ñaare mooy ña nga xam ne dañuy bokk foo xam ne fu yëkkatiku lay doon mooy tax ñaare fuñ leen mën a yore ci ñu di fa sëy itam duñ xool ke leen yor ñaare lam mën ak la mun waaye dañuy xool rek ñoom kiñ doon ak kim doon daal daa war a am lii ak lii waaye duñ xool sax maanaam ndax kooku mën na ko nit te loolu léeg-léeg mu metti lool léegi kon ñu ngi toll ci wa takaasurun fil amwaali wal awlaad nee na dañuy ëppalante itam ci ay alal ak i doom bokk na ci melaw àdduna nee na ëppalante muy takaasur rek la moo fees ci kaw suuf kenn ku ne lim xas am dootu ko gis waaye kam jegeel ci am loolee mu ko ëppalee ci am lum néew lu foofa lay bëgg a teg tànkam ngir taxaw fam taxaw ba fàtte moom ci escalier bi mu taxaw te fekk mi ngi ci escalier bu kawe dangay gis koo xam ne mi ngi ci escalier bu kawe tiim nañu bari ci am ak man-man ñooña bëgg egg lool fi mu nekk ba mel ne moom fi mu nekk rek mooy dara tam moom ma fa nekk gisatul fi mu ne ndax am na kum làngaloon ku ko rawe tuuti rek mu bëgg koo fekk ca lam ko rawee ba gisatul fi mu nekk nga xam ne mënta sant yàlla ci fi mu ne ndax kim gis mu tiim ko tee na ko mën a sant yàlla ci niveau bi mu ne te fekk nekk na ci niveau bu kawe ndax tane nañu baree bari waaye comme kenn tiim na ko ci wetuk am rek mënta gis lim am te eggul ca kooko noonu te nit jamono bu mën a doon rek faaw nit di la tiim ci lépp lu mën a doon rek boo gisee alxuraan ba fawqa kulli zi ilmin alim aji xam june am na keneen ku ko ëpp xam-xam tiim ko ca kaw loolu du ci xam-xam rek ci lépp la jamono bu nekk ngay gis koo xam ne dana am loo xam ne yow doo ko am kon takaasur day sonal doomu aadama boo dee xool ñi nga xam ne ñi ngi ci sa suuf rek da nga mën a sant yàlla te it da nga mën a muñ waaye booy xool ñi la raw doo sant yàlla mukk jamono bu nekk boo bëggee am tamkiin ak dal sant yàlla ci lim la defal del xool ñi nga xam ne yow yaa leen tane yow waaw maanaam bul di teen sëggal rek xool ci ñi nga xam ne ñi ngi ci raas bi ci escalier yi di ñëw te nga raw leen waaye bu bëggee xool ña la raw ci sa kanam rek yàkkamte la lay jural ak ñàkk dal ak ñàkk sant yàlla kon jamono mu nekk del xool ñi nga tane te bañ a xool yow ña la tane mooy takaasur fil amwaali wal awlaad loolu ci melaw doomu aadama la bokk muy melaw àddina
sun borom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ne alhaakumu takathur hatta zurtumul maqabir alhaakumu fàbbi na leen at takaasur ëppalante hatta zurtumul maqabir nee na bañ xëy rek dugg ci biir bàmmeel yi nee na doomu aadama day nekk ci takaasur muy di ëppalante alal di ëppalante ba xëy rek faatu ñu daal lay denc lu bari ci doomu aadama yi maanaam ñoom it dañuy dox ci anam gu mel noonu am na ñoo xam ne dem nañ ba yëg ni seen am luñ ko yàq-yàq mënuñ koo jeexal ci seenu dund te taxul ñu amuk dal te ba tey teewul ñu am fu ñuy bëgg egg fu ñu eggagutoon te gëm nañ bu baax it ne fi mu ne maanaam dee mi ngi ñëw te ñaareel bi sax léeg-léeg mu doon koo xam ne it ay atam sori na waaye du tee rek day xër ci bëgg a am lu mu amutoon doomu aadama moo tax gàtt na xel lool nit dana yor lu baree bare te daanaka du tax mu amuk dal du tee bis booba lay gën a bëgg alal booba lay gën a xër ci dolli ko fekk bu yew woon rek nit bu demee ba yëg ne amatul jafe-jafe dépasse amatul jafe-jafe fay facture courant wala dépasse yàlla defal na ko tawfeex loolu mi ngi koy man dara desitu ko ci kaw su lu xelu rek jëm ci boroom subhanahu wa taala te lam am mu di ci dimbalee ñam tane loolu moo ëpp njariñ su boobaa côté dimbalee boobu it ñu bari dañ ciy juum fi ne da ngay gis koo xam ne day am alal ju bari waroon na mën a dimbalee ñim tane ci yoo xam ne moo ëpp njariñ mu dem ci yeneen yoo xam ne njariñ la du demee noonu maanaam la muy baax lee ko ëppoon njariñ ci misaal rek suñu jamono ji ñu toll da ngay gis koo xam ne borom alal lay doon bëgg a def lu baax te xañ na fañ koy orienté mu jëm fa nam fay doxee am na lu ko gënoon man ngaa gis ñoo xam ne mën nañoo sawar lool ci tabax li nga xam ne mooy jàkk wala juma te fekk am na lu ko ëpp njariñ ci jamono bii ñu toll ci fii ñuy dund ñun ci Sénégal fi mu nekk nii su fekkoon ne dañ laa ne waaw léegi kat jàkka ji dafa xaw a kii dañ ko bëggoon a yeesal wala dañ ko bëgg a gën a rëyalaat yokk ko bu baax ñu xool gis ne loolu li koy def dana mat 100 millions téeméeri millions moo koy def ci fii nii Sénégal mel nii bindoo ko mën naa wàcc màggu yàlla ne lii may bëgg a wax moo ci gënal yàlla lañ cay def su boobaa su nee rek jàkka ji kay xaw naa màggat nañ ko yeesal wala tuuti na nañ ko gën a yokkaat nii te yow dëkk bi nga koy bëgg a defee yow lu mat junni nit wala juróomi téeméeri nit ñu ngi fi ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe dépasse lu ñu lekk ak lu ñu naan 100 millions yooyu nga def ko ab dund def ko diggante ceeb ak suukar maanaam séddale ko ñooñu nga xam ne dañuy xëy yëg ne maanaam at mi mépp maanaam amuñu jaaxle lu ñu lekk ak lu ñu naan booba loolu moo gënal yàlla jàkka ja ngay yeesal di ci defaat 100 millions dafa am loo xam ne baax na lool waaye jamono bu nekk day am priorité loo xam ne mooy gën a taxaw toujours na nga gis ko nit dem defar fenn jàkka joo xam ne lam ca def koñ ba ña fay julli see ñoom amuñ luñ dekkee ñoom te booba kat ñu defoon ko jàkkay seng ju yaatu sax te nit ñi di am luñ lekk moo gënal yàlla su boobaa kon nit ki dem ba bëgg a def lu baax it di xam nu mu koy defee lu ci am solo la waaw juróom fukki million yoo nar a def ci jàkka nga xool ay sëñ daara yoo xam ne dañuy jóg ko daanu nga dem jox leen ko nga xam ne danga koo def ab dund yow ba noppi ba nga xam ne lii moom da lay wóor ne buñ ko dencee at mi mën nañu bay jaaxle luñ lekk ñoo seeni donga nga jox leen ko moo gënal yàlla su boobaa lañ ci nar a def ndax bu ñu amee luñ lekk ak luñ naan tey jullee ci ron garab yi tisbaar ak takkusaan sax moo gënal yàlla defal leen jumaa ji gën a rafet te amuñ lu lekk ak luñ naan moo tax boobu demee xañ na sax li may leeral ni bokkut ci li ma taxoon a jóg li ma bëggoon a leeral dëgg-dëgg xañ na ruq buñ dugg la leeral ko rek waaye fiñ toll rek mooy takaasur fil amwaali wal awlaad mooy ëpplante koo xam ne dañ koy def ci alal yi ak doom yi kenn ku ne rek di jaay moroomam maa la gën a bari le nàngam maa la ëpple nàngam ca lam am ci alal ba ci sax njaboot dañuy dem bay ëpplante sax ci ak njaboot nga xam ne ki nga xam ne yàlla jox na ko ak njaboot goo xam ne dañoo
tekki jàppale ko ci lu bari jaaxlewul dara sudul ku yàlla dimbali sax bu toogee ak moroomi magam yaa nga xam ne ay paa lañ ne moom nga xam ne ñoom am na ci ñoo xam ne seeni doom tekkiwul ndeysaan seeni doom mënuñu leen a jàppale ci dara ndax amuñ dara wala sax amaana fëruñu am njaboot budul ku defaru loola mën na ko pukk réew moom itam ndamoo ko ca kaw moroom ya nga xam ne amuñu doom yi leen mën a taxaw nga xam ne am gim am njaboot goo xam ne ñu ngi koy taxaw mën na koy feeñal ci biir ay nawleem ya amul loola di leen ko xaw a jaayaale noonu waaw di leen ne fi mu ne kay xale yi moom wax dëgg jàmbaar lañ fi ne moom daanaka lu ma soxla rek dañ koy def te fekk amaana yaa ngi koy wax ak koo xam ne moom ndeysaan amul sax ndeysaan doom boo wutut waxuma la ak doom ci tekki yàlla lu mu wax rek nit ñi def nañ ko buñ ko defutoon du ko wax am na ñoo xam ne dañuy ëppalante ci ay alal ak i doom suñ boroom subhaanahu wa taala dañuy wax ne loolu lépp nag kamasali xayshin ajabal kufaara nabaatuhu suma yeeju fataraahu musfaran leen loolu lépp kamasali xayshin dafa mel ne rek ab taw adduna lay misaal ne dafa mel ne taw boo xam ne ajaba yéem na al kufaara baykat bi nabaatuhu gàncax ga gàncaxam gi dafa yéem baykat bi al kufaar mooy baykat nee na mu taw bu bari liñ jiwoon lépp daal di meññ àll bi daal di naat ba nga xam ne baykat bi day yéemu ci taar bi muy gis ci àll bi ak gàncax gi ba jàpp ne lii dootu tuxu mukk waaye neen diir bu gàtt suma ginnaaw ba rek yahiiju fa taraahu musfaran neen diir bu gàtt rek nee na naaj wi daal di ñëw lakk ko suma yahiiju fa taraahu mu gis ko musfaran muy lu soon mujj nekk am mbopp nga xam ne dafa wertu naat mujj nekk musfar nekk lu son lu mboq ngir lakk gu ko naaj wi lakk ak ngelaw li jëri gum ko jëri naaj wi lakk ko mu mujj nekk maanaam musfaran nekk lu zone moo tax ma ne suma yëkkoonu otaaman mu mujj nekk mbopp moom yenn ci saret yi di ko xadde néegi misaal mu am solo la suñ borom joxe foofu melaw àdduna li nga amagul bi nga ko amee ak bi nga ko ñàkkee dafa mel ne taw bim tawagul nga xam ne sax yeexoon naa taw ba nit ci xawan naagu ci ndax ndox dana am ak du am wa huwa allazi yunazzilul xaysa min ba'di ma qanatoo jooju nga xam ne nit ñi de mën nañ ba naagu ci ne ndox bu wutul du am yàlla daal di taw mooy bi ngay njëlbeenu ak ñàkk am ba yow sax buut foo war nga ne doo masa am far yàlla daal lay jox nag waaye jox googu itam nag nga dem ba yàgg ñàkkaat daal di dikk dabaat la ci kaw am googu loolu mooy melaw àddina kamasali xaysin ajabal kufaaru nabaatuhu waaye suma yahiiju fa taraahu musfaran suma yakunu utaaman loo fi am ci àddina lu mu bari bari rek danga koy ñàkk ci anam yi may bëgg a wax benn la nga amoon nga ñàkk amatoo ko wala la nga amoon ba tey yow yaa ngi koy am waaye sa jëmm ji taxoon nga di ko wut moo ko ñàkk ndax jëmm ji moo ci mënatul dara am na koo xam ne ba tey lim am mi ngi koy am waaye jëmm ji moom mënatul dara ci lim am ndax doomu aadama lu bari bu koy fàggu da koy wut ngir boppam ngir lum jariñu waaye day mën naa dem koo xam ne bi muy dàq àddina fi mu jotee àddina ba di ko ngëb rek fekk na mu ànd ak ci ay tawat loo xam ne lu bari mënatu ko yaramam mënatu ko waaw nga xam ne maanaam alal jala mi bari am na yu bakkan yu bari yoo xam ne ñemeetu ko naan ndax amaana ñu ngi koy tudd mbirum jabet ba xeeti jus ak yu neex yu bari yoo xam ne xaj na amaana jàppoon ne dana ko mën a def ci alalam léegi ñemeetu ko ngir bëgg a dund ndawal sax amaana lam koy lekk bëreetut ndax nee nañ ko bootut na nga ko moytu nga xam ne bi muy ngëpp àddina yi tombe naag daanaka jëmmam ji taxoon muy sonni àddina mënatul dara ci àddina amaana sax ay soxnaam mënatul leen lu bari kooku dem ba léegi ak ñàkk la mi ngi ci sa poos waaye sa jëmm ji mënatu cee jëriñoo dara ba léegi ak ñàkk la am na koo xam ne bi mu ko amee ba yàgg moom daf koo ñàkkaat daa génn ci poosam dem kon àdduna aku meloom lum neex yow ci tey rek suñ borom mi ngi lay wax ne mën naa xëy naqari melut nenn dafa mel ne taw boo xam ne dafa taw ba gàncax gi naat lool ba baykat bi yéemu ci lool waaye diir bu gàtt nee na naaj wi ñëw lakk ko mu mboq mujj nekk xotaam nekk lu ñàkk solo te wa fil axirati asabun shadid dégg nga de te loolee mu doon lijjante alali àddina jëpp su fekkee jaariwu ko woon ci yoon wa neex yàlla mbugal moo ko ciy nekk ëllëg mu metti
wa fil axirati asabun shadid ba léegi yowmal xiyaam mbugal shadidun mu tar moo ko ciy nekk. kon nag la am solo rek mooy wa maxfiratun min allahi wa ridwanun njëggal lu bàyyi ko ci suñ borom subhanahu wa taala ak ngërëmam loolu rek la jaam war a xinti woo. jaam li ko war a yitteel rek mooy waaw góori suñ borom ak njëggalam li si Ahmadu Bamba di wax rek allahuma maxfiratuka awsau min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. allahuma maxfiratuka awsau min sunubi di wax yàlla nañ ko xam nañ ne sa njëggal moo ëpp suñuy bàkkaar lu suñuy bàkkaar bari bari rek sa njëggal mëdd na ko. wa rahmatuka it arja indi min amali maanaam sa yërmande it lañ gën a yaakaar ci suñ jëfi bopp yaakaaruñ ko sa yërmande rek lañu yaakaar. kon sàkku njëggal lu bàyyi ko ci yàlla ak ngërëmam loolu moo am solo ci doomu aadama. wane ne wamal xayaatu dunya illa mataaul xurur mu ne wamal xayaatu dunya déet dundub àdduna bi di lenn lu dul rek mataaul xurur. mataax mooy luy nuru bànneex su ndaw wala nooflaay su ndaw te fekk xurur ay wor rek la mooy tuuti rek ngay dox ak moom nga ñàkk ko baa dootoo ko mën a jariñoo. kon lii ku ko jàngat dangay gis ne àdduna melo wi rek la amee te su boobaa la lay war yow mooy jéem a rocc ko ci lu mel noonu jéem a jiblu sa borom subhanahu wa taala. sun borom subhanahu wa taala di wax ne kon nag saabixu ila maxfiratin min rabbikum saabixu mooy rawante leen daw leen ngeen njëkkante jëm ci njéggalul seen borom subhanahu wa taala. saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama wal ard ngeen jëm njëkkante itam aljanna ji nga xam ne sun borom subhanahu wa taala yaatal na ko bam toll ne asamaan yeeg suuf si. wa jannatin arduha aljanna joo xam ne yaatuwaayam rek ka ardi sama wal ard day mel ne yaatuwaayu asamaan ak suuf. nee na njëkkante leen loolu rek moo am njariñ te loolu kat yàlla daf ko préparé rek ngir ñi nga xam ne gëm nañ ko. uiddat lilladina amanu mi ngi ko préparé ñi gëm billahi ci yàlla wa rusulihi ak ay ndawam ñi nga xam ne gëm nañ yàlla gëm ndawi yàlla yi yàlla yónni ci ñoom ñu ànd ak ñoom ci pas-pas ak pasteef ñooñu la suñ borom préparé lu mel nii. daalika loolu nag fadlullahi ngëneelul suñ borom la loo xam ne yuutihi moo koy jox man yashaaw ku ko soob ci ay jaamam. wallahu yàlla dul fadlil azim mu ne kon suñ borom mooy borom ngëneel li nga xam ne ngëneel lu màgg la te ku ko soob rek la koy defal yàlla nañu ko soob mu defal ñu ngëneelam loolu saxal ñu ci. kon xam naa loolu mooy ñaari aayaat yi ñu waroon a jël ngir leeral ko. ñu ngi jéggalu ñëpp rek di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala defal ñu ndimbalam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع